baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. sàkkul waxturam ba fii muy wax ak ñun xamul lu vaccin di ndurool. parce que aw ma jot bi même si c'est vrai dañuy wax naan santé moo primé. Amadou moom it vacciné wul nee na ay la yëwoon dafa ragal. ma ñaxuguma wóoluwuma woon parce que dama ragaloon dafa amoon ay préjugés xam nga rek. loola moom mi mu wax bëri na ñum ko bokkal ci ay doomi aadama bëgg noo ñàkku ji ndax dañ ca ànd ak tiitange te njëlbeen ba ak ñu doon gabaree vaccin yi wax ji bëri tax mu des ci xelu nit ñu bëri. pour man dañu waroon préparer population bi def benn campagne de sensibilisation pour gars yi adhérer quoi mais dafa mel ne dañu fausser processus bi quoi. mais le problème mooy sénégalais yi dañu amoon benn xalaat bu njëkk ci vaccin yi xalaat bu njëkk bi moo doon la ci bëri dañ doon naan vaccin yi baaxul vaccin yi dafa am problème ce genre de choses wala boog baaxul seen wér-gu-yaram loolu moo jiitu si boppu sénégalais donc du coup boo seetee personne cible yi dem ñu ñàkku ci. soxna si ab agent sanitaire la. vacciné wu naa def naa sama ñaari dose yëpp pour aar sama wér-gu-yaram rek bu ñu nee vacciné wu leen vacciné wu rek moo ci topp. nee na fu muy liggéeyee am na ñuy ñëw nag di ñàkku ak di laaj fu yëf yi toll ci seetloom ñi gën a féete mag ñooy faral di dikk. mag ñi non pas population bi ñoo doon vacciné wu. quelques personnes mais pas beaucoup. ñan ñoo doon gën a ñëw mag ñi. feebar bi ak ni mu ñëwaateeg doole da ngay bëgg nag wattu sa bopp ñàkk sa jëmm daluñ ci nag ndax jamono yi nduru na ni li fi nekkoon ci wàllum vaccin dafa jeex am na ci sax ñoo xamante ni seen ñaareel bi dose dafa gun ko leneen li jur njàkkare mooy pataaral gi nga xamante ni kilifa yi dañ ko àndal variant yu yees yi dër kiis te it duñu baale ba ci sax ndaw ñi tax Amadou di ñaax. effectivement affaire bi mi ngi jàpp ndaw ñi te malheureusement ñoom dégguñu leen fenn ñu wax ci mais loolay problème bi nag. waaw gars yi nañu respecté gestes barrières yi nag. waaw ñu takk masque di rakas seen loxo yi. kilifa yi ngànk wàllum paj mi nag li ñu xam ne mooy gouvernement bi amoon na akuk mbëbët teg ci it farataal ñàkk ñi nga xamante ni ñoo nekk docteur di fajaate ak it ñi ñuy wax personne âgée loola buñ ko xayma war mu toll ci téeméer boo jël ñett ca fukk ya mu jënteel gi ñu xaw ko yokk ba dem ba ci téeméer boo jël ñaar fukk yi ci askan wi loola li ko waraloon ñi ñu gënoon farataal ci ñàkk yi ñu ci ëpp ci ñoom demuñu def ko. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.